Fajal bëgg ay magam sonu na tay wax baax ñu def baax jiital Alfajal mi nga xam ne mooy sama taaw te yàqul dara teral booba ñi mag ñoo teral mu am la ma yaay am lu mu am rek na ma yaay am jërëjëf Faye na ma ne yaay man talu bala dama jaboot dëgg la Faye waaye boo xam ne sama papa daf laa yàq sa liggéey la may teral sa liggéey la ko ci teralee lii ko teralee damay bëgg damay kontaan sa liggéey la te Alpha mënoon ngaa defee neneen bu la neexee mais comme nga xam ne man maay sa yaay man ba ca kaw ca kanam sa baax bàyyi woon yaa ngi moom yaay ngi ko jigéen sa baax waaw waaw te parce que salatu fati yaa fi yaay lu la neex jërëjëf kontaan nañu jërëjëf Faye waaye dafa laaj ñu bëri rafet na lépp Allah ji wallaay moom la de jërëjëf moo liggéey ba def mu neex kenn du moom mu nekkoon ci xaar bi yàq kenn du moom dinaa dem ba fu mu faral bi dee sama góor yi dañu way waaw yàqul aar xamul dara ci aar bi lu dul naan ndox mu seddam lekk ba reeti tëdd wala wu ko ak leneen ak jàng alxuraan ñoo dépense juróom-ñetti ginnaaw ay doom ba fayal demuñu fenn ay doomam vacance wuñu fenn dama koy wax toujours xale ji daa vacance bàjj na mu ko daa jël ak fos vacance damay doom damuñ fenn bëgg doom bëgg doomi jàmm la moom pour taral na la xamaat ni sama ginnaaw bàyyi ma kon nag ko nar a jooy da ngay sonn mais lii kenn mënu ci dara yàlla li muy def kenn mënu ci dara yàlla pare na yàlla pare na bu yàgg ko du góor jani barke bi lay waaw waaw ndeysaan mais Faye kontaan naa si yow de man na yow laay ñëwoon Dakar yow laay ñëwoon nee ma dee dem di seet say rek depuis ne nga suba maa ngi fi de bu doon soog si wàcc naa ba tëdd bu doon soog si wàcc naa ba léegi dara ñaawul muy wàcc na maa jóge ko du góor sa maam Moustapha mi ñu dikkee Moustapha waaw waaw sa yaay dafa dem ba Medina te mu nawar ne ma day ba ma neexee ma ne man dama ñaan Moustapha at ba mu ko juddoo ba mu ko ñaanee si nga juddoo jox ko xaalis waaye lépp Alpha Taw lépp Alpha Taw ko may xaalis kii dañu naan li ci maam te koy jël waaye li ci baay taaw a koy jël taaw bi yàqul kër baayam taaw bi baayam demul mu réer Alpha fi nga juddoo bete nga awa jaawaay sa yaay waaye njugaay sa baay xamal tax ma de bete nga maa jonge ko du góor te ku la xam ne bàkko lingeer Malick mi dem dafa la ci ni am gaal maa jonge ko du góor ñu ne njani woo doom dafa gisul baay moo la jërëjëf Faye Faye yaa ba bilay doo fay de bilay doo fay maa kontaan naa fay bilay doo fay bilay doo fay bilay doo fay nii la mel looloo tax nag muy jàng su ma nekkee soo kiiyee ma dem mu tableau d'honneur rek ndax bëgg wax moom ay première lay jël moom soo ko waxee moom rek nee na ren buñ koy primé rek moom mooy invité d'honneur inshallah loolu laa lay defal waaw moom kon ñu def noonu gis muy mbëkkante am na constat te constat dafa am njariñ te dama wax ne bés mooy bés moomoo bés la boo xam ne ay bokkam ñoo mën a wax si moom kon moomoo mii dañ koy ñaanal yàlla yàlla naka yàlla dund sutura yàpp na ne siw naa lool mais xoroma tax kon moomoo mii bëgguñu xoromam wàññeeku dañuy ñaan yàlla mu yokku kon yàlla naka yàlla dund sutura am na yar am nay teggin te nit ko yaru am ay teggin ñu mu bëgg yàlla defal ko ñuy ñaan yàlla Ngoné Ndour yàlla naka yàlla may wér gudd fan
fekketal ay Youssou Ndour parce que waa presse a jàppale nañu waa kër Ndiouga Dieng Ndiouga Dieng fu mu tëdd si àjjana xam na ne waa këram ñu ngi koy jàppale kon lii dafa rafet ñu wax ko kon na yéen journalistes yi ñu leen di gërëm di leen sant waa 2S aussi Alaye Ndiaye son borom la Alaye Ndiaye son borom la ku baax la ku yaatu mais dama kontaan ci àddina bi yëpp Sénégal bi kontaan naa ci moom rawatina nag Bargny ba ñu ñëwee la xel dal ñaaña ñaar fukki kaar yëpp fees del ci Bargny ay ñaaña Njaay fukki penc yeeg ñaar macha allah kenn desul nag Ngor ak Wakaam ak Ndakaaru Grand Dakar kenn desul yeeg ñaari bi ñëw na kenn desul waaw kon nag dama leen di gërëm di leen sant yéen cameraman yi bu doon ak yéen kon kenn du xam li ñuy def lu mu doon aywa ñu ñibbi